mbokku lislaam mbokku àdduna rawatina mbokku axlu qur'an assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi bu ngeen gisee lii da ngeen xam ne xew-xew bi métti mooy xewati fii waaye xew-xew bu métti lool xew-xew bu diis di lakk-lakk bu xewati fii ci daaray Serigne Modou Diouf fii ci Mbuur nekk ci quartier bu ñu naan Kër Samba Lawbe ku xamul Kër Samba Lawbe mooy quartier bu ndem ci yàlla Cheikh Béthio Thioune dëkkeewa mbokk yi lakk-lakk bu xew fii de gën naay métti lakk-lakk bu fi xewoon fan yi ñu génn mbokk yi mu mel ni fan yi ñu génn de ñoo ngi leen doon annoncé lakk-lakk bu xew fii nga xam ne lu dox ci diggante bi sax weer laay mat wala weer ak benn fan wala ñaari fan nga xam ne lakk-lakk boobu mu ngi amoon le 1er mai bii lakk-lakk amaat tey tombeek le 3 juin allahu akbar mbokk yi lii de dafa gën a métti ndax lakk-lakk bu paase le 1er mai bi passé li fi lakkoon mu ngi tolloon ci ñetti néeg yoo xamante ni dafa takkoon ba jeex takk dara génnutoon ci lakk-lakk ga waaye lu gën a yéeme ci lakk-lakk gi mooy néeg yi nga xamante ni moo lakkoon tabaarakallahu ci daara ji ñu defaroon néeg ya ba yàlla dogal néeg yi taxaw ba nit ñi ñëwaat dëkkaat ci néeg ya yàlla ñëwaat ak dogalam tey lakkaat lu tolloog juróom benn néeg ci daara ji di lakk-lakk bu boo xam ne bu métti la lool mbokk yi lii de li fi lakk tey tabaarakallahu lakk-lakk bu méttee métti la lakk-lakk boo xamante ni boo xoolaanee vidéo bi ndem sa yaram leeru alquran mu ngi ci ndem sa yaram yëgu alquran mu ngi ci sa yaram dana daw mbokk yi ana yéen ñuy jaayante ci toolu yàlla ana yéen ñuy jihaad di def ngir yàlla lillahi wa rasulihi mbokk yi lii de métti na lii de raglu na waaye lii daw na yaram lool ci ay xale yu ndaw di sàkku xam-xam ngir jaayante ngir xam téere yàlla bi waaye ngir xam leeru alquran mbokk yi xam ngeen ne dëkk ci néegu sàkket dee lu métti la dëkku ci ay néegu sàkket métti na lool tabaarakallahu waaye nag ndem ñun ñoo jàng alquran muy téere bu gën téere boo xamante ni tabaarakallahu féete kaw lépp mbokk yi ñooy dëkkee ci ay néegu sàkket kon mbokk yi bés ni ki tey de waa daaray Mamour Diouf ñu ngi ñaan waxuñu néegi sàkket waaye lépp lu xeetoo sàkket sax bëggatuñ ko gis ci daara ji loolu nag ñu ngi ciy sàkku mbooleem jullit buy xoolaan vidéo bi képp koo xamante ni alquran ñor na la képp koo xamante ni bëgg nga alquran yéen ñi nga xamante ne yéen a jaayante di def ngir yàlla képp ko xoolaan vidéo bi maa ngi lay ñaan nga partagé ko ba fu mu mën a yegg mu yegg fa di lancer message autorités yi ngir yàlla nañu dimbale ahlu quran nañu dimbale ñañu daa sonn nañu ci dëkk ci ay sàkket waaye sonn nañu ci dëkk ci ay néeg yoo xamante ni néeg yoo kenn xamul la kon mbokk yi numéro yaa ngi noonu 77 la 321 32 17 wala 78 609 43 56 numéro yaa ngi noonu di daw ci barre écran bi mbokk yi salaam